politique li ñu duppee RSE responsabilité sociétale def nañu ay wifi gratuit pratiquement koñ yu bare fii ci Touba mën nga ci connecté wu te doo fay def nañu aussi ay jéego yu mag ci dimbal famille yi Orange Money ak seeni mberdeel seeni wàññi Orange Money ni ñu ko duppee am na yu bare ci biir dëkk bi ak ay yeneeni action yoo xamante ne li ñu duppee pèlerin bi l'essentiel du pèlerin moo xam siwo la moo xam sata la moo xam basang tas nañ ko ci dëkk bi aussi journalistes yi aussi naka noonu liñ daan defaat nañ ko équiper espace presse yi nga xamante ne comité d'organisation bi wan nañ ñu ko pour que effectivement ñu mën a def seen liggéey convenablement wàllu ndox bi defe naa gouverneur ak yow mi sëñ bi sàkk woon nga ko ci ñun ay moto pompe indi nañ ko macha allah indi nañ fukki moto pompe jox ko waa association Touba ca kanam pour dimbali leen par rapport ak ndox bi ni muy ñëwee fii beneen bi aussi mooy ndox mi nga xamante ne day ñàkk def nañu ay bâche ndox ñaar fukk ak juróom yoo xam ne yenn yi ñu ngi ko jox gouverneur bu région bi ko sàkk woon si ñun yeneen yi ñu ngi ko jox commission organisation am na yeneen i projet yu ñu am na bu am solo aussi boo xamante ne directeur général Sékou Dramé waxtaan nañu ci sëriñ bi xalifa bi ak yow mii maanaam fond château d'eau bi ñu bëgg a def defe naa am na loo xam ne sëñ Jili waxtaanee lañ ci ñun pare nañu valider nañ ko léegi dinañu ànd ak seeni équipe ñu wan ñu fan nañ ko bëgg a def pour que suñu équipe technique di ñëw daal di jublu ci liggéey bi loolu aussi beneen lu yees loo xamante ne indi nañ ko leen sëñ bi ñu ngi lay indil nuyoo Sonatel yëpp suñu directeur général daf ñu wax ñu ñëw indil information bi wax la aussi que ne équipe yëpp ñu ngi disponible fileex bés bi lépp loo xam ne war nañ ko mottali incha allah ñu mottali ko mi ngi feddali kóllëre gi diggante Sonatel ak kër gi diggante Sonatel ak yow dem nañ ci sëñ bi ñu ngi sàkku ci moom mu ñaanal ñu moom yàgg na fi yàgg lool te wér sëñ Mountakha di ko gërëm bu baax di ko sant ci orientation yi di la gërëm yow tamit sëñ bi ci vraiment ni nga mel ni ngay conseiller Sonatel ñu lay ñaanal yow it nga yàgg fi lool te wér te ñu sàkku ci yow aussi nga ñaanal Sonatel ñaanal directeur général ñaanal liggéeyu Sonatel yi liggéeykatu Sonatel yëpp loolu laa bëggoon wax ci gàttal salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di dolleem nuyoo di Abdou Karim Mbeng ak mboolem délégation bi nga àndal teewal fi waa Sonatel te seen kilifa Cheikhou Dramé ñëwoon na fi ay bis yi weesu siyaare si sëriñ bi ak si fii kon ñu ngi leen di delluwaatu nuyoo bu baax ci ni ngeen ko baaxoo defee at mu jot di ànd ak ñun ci liggéey bi ci màggal gi rawatina lii nga xam ne yeesalaat ngeen ko ci ren ndax at yi yëpp yéen a ngi ciy góorgóorlu at mu jot ngeen yokk ko waaye jafe-jafe bi day am ndax buñ ko nattee rek ci ñi nekk ci dëkk bi yéen a ngi ko yokk ngir millions yi nit yi fi ñëw ñu mën di jokkoo ndax jokkoo gi boo mu rek day indi rëq-rëq yu bari ci màggal gi kon ñu ngi leen di sant ci jéego yooyu ak taxawaay yooyu nga xam def ngeen ko la ca desit mooy ndigal yi léegi xam ne waxoon nañ leen ko fii daaw jéeg sax la tàmbaloon ak daaw te ngeen sottal ko bokk na ca la ci jiitu mooy réseau Touba niveau ji ak réseau bi nekkoon Touba Bogo ak réseau bi nekkoon Madina Mbooba yooyu yëpp ak réseau Rawdu Rayaahiin mooy tooli Sëriñ Seexum Sëriñ Buxaari yooyu yëpp des na def ngeen ko kon xam naa daanaka ñaari yeneen rek lañ leen di fàttali xam naa bu noppee dañ leen ko leeral muy Serigne Mbacke Ndiaye Mariamu ab dëkkam waxoon naa ko sax directeur bi waaye xam naa yàlla def na ci tawfeex ki ma leen boole mi ngi toog nii bu noppee dañ leen ko leeral ba ngeen def ci yitte forage boobu nga xam ne diggee woon ngeen ko daaw te ngeen wax ne sotti na it bëgg nañ ci te rafetlu lañ ko bu baax loolu lépp ay jëf la yoo xam ne
ngir dabu bëggu-bëggu dëkk bi rek la kon yëg nañ ko bu baax ñu ngi leen ci ñaar bu baax seen kër gi yàlla gën cee def barke gën cee def ndimbal gën cee def tawféex ndax màggal Tuuba lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal muy ci saahir ak baatin ndax lu ci waay def rek luy dellusiwaat ci yow la ndax màggal gi du wutukaayu xaalis ndax bu doon wutukaayu xaalis kon dëkk bi sax mën na koo defar ñu bari nga koy xalaat nag ci bokki taalibe yi waaye bisub teraanga la bisub bernde la moo tax mboolem société yëpp muy ñiy jaay ak ñiy liggéey ak usine yeeg luñ def rek ci màggal Tuubaa du doy te ku ci ne la ñuy def buñ ci gisutoon seen njariñ duñ ko dolli boo liggéey kon yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne yëg nañ ko bu baax waaye li ma ci wax rek mooy nañ xam ne mabda min haysul mabda màggal Tuubaa du foire du fu ñu wetu koy xaalis fu ñu sàkkootu yaaba la moo tax ñun ñi itam xam giñ xam loolu moo tax duñ ci teg kenn dara lu waay indi ci bisu ñu defal la ko ci waaye foo ci yemit foofa lañ ci yem kon nag yéen taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci lépp loo xam ne sàkku nañ ko ci yéen rawatina li jëm ci wàllu jokkoo yi ak kër yi nga xam ne ay gan dañ fa dal te ñu war faa def su ma ngeen ci taxawaay bu rafet ñu ngi leen di ñaan bu baax jëflante bu rafet boobu gën a yàgg te seen kër gi itam gën a barkeel ba li ngeen ci séntu ci réew mi lépp mu àgg ak jàmm ngeen amee ko kaw seen jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بالأوهديات